cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. itam réew mi jël na ci ab dogal bu am solo gi rek jëfee li nga xamante ne wote woon nañu ko ca pencum ndawi réew ma journal li quotidien taral gi ci wàllu ko daan yi Sénégal kon teguwu ci tànkam benn yoon ak ay daan yi mu dal di fàkk moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci xalimam mu dal di jël décret bu ne nag képp koo xamante ni lay jàppee seetinalo ci wàllu guni mel des la daan diggante juróom jàpp fukki at toftal ca tamit alamaan bu dox ci diggante ñaari millions jàpp fukki millions ci suñu ko koppar rax ci dolli tamit képp koo xamante ni jéebaane nga ab góor jigéen buy def li nga xamante ni kon moo di ko ñaaw teefam wala bokk nga daal di koy sos tamit daan yooyu du la mooy benn yoon. Sénégal walbatiku wane ak xar kanam ku ñu ko xàmmee wutoon jëm rek ci wàllum koppar wala mbirum sëy ak li nga xamante ni moo di wàllug sinebar yàqab dërëm ci àdduna bi jamono jile le point actu ne musiba yi mi ngi gën di bari ci réewum Sénégal te saa su nekk bu ci nekk am nga ci ab tur bu ñu lay woyee te ku ko dégg mu doon loo xamante ni dana daal di métti lool Pape Cheikh Diallo kii gaayam point actu ne lim ba ma ngay gën di yokku toll nañu ci juróom fukk ak ñaar ci ay doom aadama yu tàj ci kaso bi guddi yi ñu toll ak ay soxna yoo xam tamit ñi ngi ci seen tànk ngir war leen a jàppalu ginnaaw tamit ba ñu ne dañ fiy def mbirum ay jigéen yuy sëy ci seen biir bëgg ko fee suuxat def ko fii li nga xam te moo di aw xewat te du jàll benn yoon loi bi tamit dal di taxaw ngir dal di gàllankoor loolu point actu moom moo ni jàngate lu ni mel. Sénégal kay les échos yi ni kay di ñu xamal ne fi mu toll nii féppay boy ak enquête bi nga xamante ne yëkkati nañu ko jëm ci wàllu ko ñaawteef yi journal bi di ñu xamal ne benn waay bu ñuy wax CC teg nañu ko loxo ci yëmbal seet nañu ko tamit fekk nañu ci moom ne yor na jàngoroy sida ji di doxaleek moom juróom ci ay àndaalem ci wàllu ko sëy ci diggante góor ak góor réer nañu mër ci ngelaw li waaye nag la leen dal di feeñal mooy seen wàllu ko téléphone yu ñu dal di teg loxo ñi doon tamit ay ndaw yu toll ci seen digg doole ñi leen di xayma ci diggante ñaar fukk jàpp ñaar fukki at ak juróom kenn ci ñoom dong moo ci am fanweeri at ak ñett boobe moom la derga dal di dagg ci der ak kër gi nga xamante ni dañ ko dal di teg ci wàllu ko dimbalante le quotidien yi ni kaay di ñu xamal ne tabaxub ab barab boo xam da koy daal di moomal boppam coow daal na ci juddu ak mbir moo xam tamit ci wàllu ko njuñ njaaje ko tappale la mu doon mbir moo xamante ni li marché bo dañ ko daal di xañ ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa sëxtam ñoom tamit daal nañuy dugal ab bataaxal ngir rek daal di dabuwaat nee na lu ko googile contrat gi nga xamante ni dañ ko daal di féetali waa Asrar International IG nag mooy na ci wax jo ngir daal di leeral lu ni mel waaye tamit jàppal tànk entreprise bi ci wàllu ko BTP marché ba fukki milliards ak juróom-ñaar moo nar a nax say ci DER l'évidence yi ni kay daal di dëggal ne ak tojange yëngal na kër ak ay da mboj gi guddi ñu toll ci réewum Sénégal mu doon lu enquête nar a feddal lii di laaj ndax jubal jubanti moom am na ci réewum Sénégal am déet ak jëwriñ gi dénk wàllu ko communication mu jabooti taskatu xibaar yi ab nataalam la daal di feesal bëgg tëj làmmiñu ko taskatu xibaar yi ginnaaw rek moom itamit ba mu defee ak jàngeek njombe gu jéggi daye lool ci séddalem koppar gi nga xamante ne gouvernement bu Sénégal da ko daal di nattal taskatu xibaar yi te mu ne kenn du ko daal di lu njëtu ku ko weddi na nga ko laaj ki di Mame Makhtar Gueye ak Ibrahima Lissa Faye jot nañ leen caa woo ngir ñi daal di layoo waaye tamit ñoom dëggal nañu seeni wax amul dara loo xamante ni le wekki nañ ko ci baa ñu delte ci gannaaw la ñu bëgg rek mooy njuñ njaaj gi ci wàllu ko koppar yi nga xam dañ ko daal di féetale taskatu xibaar yi ak séddale bu jaarul ci yoon teg ko ci ak jaay doole ñi daal di koy leeral Ibrahima Lissa Faye ne lii nag bakkanam la ci teg Sénégal ana ger gi fan la toll yéenekaay gi di Sud Quotidien xëy na ci ubbi suñ bopp ne wàllug tegtalukaay yi ci wàllum ger googi Sénégal nañu jàpp ne ba tey mi ngi ci rëdd bu xonq bi ndax tey la wàllu gën a ay donte ne sax am na ay matuwaay yu ñu daal di tegoon ngir wàllu xeex ci wàllug ger googi daanaka mënees naa jàpp ne deful benn njeexital ñàkkul ne mooy li nga xamante ni moom la forum justiciable di dëggal ci njiital Babacar Ba ma ngay daal di artu jëmale ci Cour des comptes mu daal di def ab liggéeyam ak Cour des comptes mi Babacar Ba di xamle ni daanaka ëpp na juróom-ñaari at yoo xamante ni la muy liggéey ak di def ak dindi kenn xamul nu mu demee ndax séwalul benn rapport ci wàllu ko liggéeyam
ak Ecotra yoon nga ci di ko lijjanti sûreté urbaine woolu woon nañu Demba Diop si ba déglu ko Fadilou Keita directeur général bu CDC moom la ñuy convoqué tey ji keneen ku ñu woolu woon démb ci sûreté urbaine di journaliste bi di Ibrahima Lissa Faye génn na ba taxaw ci xët mu njëkk Vox Populi ci mbiri aide à la presse bi la ñu ko woolu woon ngir doon ko ci auditionné lam wax ba mu génnee police moom Ibrahima Lissa Faye mooy lam waxoon ci aide à la presse bi du ci dindi lu toll ne tarfatal ay ni ñii tëbaka dal bu leen tollee noonee Ibrahima nee na nañu publier liste média yi jot ci aide à la presse bi bu boobaa ñëpp danañu xam la ca nekk du di ma jéem a xupp ak di ma jéem a xoqatal mooy tax may dellu gannaaw baa ma yox-yoxi man Ibrahima Lissa Faye nañu xam ne xoofuma leen anki dina kay bind na li am ci aide à la presse bi ak ni ñu ci doxalee tax na ba jubal ak jubbanti gi ñu woote ci réew mi tax suuf ñiy séddale aide à la presse bi li ñuy yamale publier liste média yi ñu jox ak des anki dina kay ne nañu bokk na ci li teyum xel ak di néewal doole transparence gi autorités yi di woote loi bi fi député yi woote woon bu yàggul ngir taral daan yi ñuy teg ñuy jàpp ci contre nature réew mi quotidien mi ngi ñuy wax ne loi ba taxaw na njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye promulgué na ko démb journal bi dolli ci di ñu leeralal yi ci war a soppeeku ginnaaw promulgué giñ ko promulgué journal Tribune mel na ko naan ñu kutëb jóge ci xal desene la weneen tëbin ne loi bu bees bi ñu tëgg ci réew mi ba njiitu réew mi promulgué ko bu ñu doxalee loi boobee nu ñuy def ak athlètes yi war a jóge bitim réew ñëw ci réew mi ngir war a bokk ci jeux olympiques de la jeunesse yi war a am ci réew mi ndax kenn umpalewul ne ay LGBT duñu ñàkk ci athlètes yi war a jóge bitim réew Tribune teg ci di laaj bu boobaa bu ñu ca yeggeen ndax dañu leen di toloore ñoom gan yi am déet ñu bàyyi LGBT jàmbur yi te wax ci suñu yos marchand ambulant bi ñuy wax ne ab góor jigéen la teb xaritam piégé ko woon ba ñu jàppoon ko ci Yëmbal Sud l'Observateur mi ngi ñuy wax ne tuumay wàlle doomu jàngoro sida ci sa coobare bopp di transmission volontaire du sida bokk na ci ñu koy tuumal léegi ndax bi ñu ko testé dafa positif am na yeneen ñeenti partenaire am yu ñu testé di xaar seeni résultat journal Les Échos ñu ci xëtamu njëkk waa police feeñal nañu geneen ak mbootaayu contre nature gu yees mu ñu jàppoon keroog ci Yëmbal Sud juróom lañu seeni at ñi ngi ci diggante ñaar fukk jàpp ñaar fukk ak juróom kenn rekk ci ñoom moo ci am fanweeri at ak ñett seeni téléphone portable yéenekaay bi nee nañu ñoo leen weer as jonn mi ñu tudd ci yëfi libération nee nañu seex ne nañ ko complètement ba jël ko yóbbu kaso démb lañu ko yóbbul juge bi inculpé ko gàll ko tuumay association malfaiteur acte contre nature ak di jëfandikoo dorog téléphone portable am bi gaañe doon exploité libération nee nañu gis nañu ci yeneeni mbir yu yéeme Déguène Ndiaye ak Bigué Diop ñu gën koo xam ci Mame Dior yi ñuy tudd ci mbiri lesbienne Source A mi ngi ñuy xamal ni kenn ka di Déguène Ndiaye yoon mujj na ko bàyyi mu ñibbi Ndiayeen maanaam libéré nañ ko ndax gisuñu ci moom benn preuve buy wane ne dafa laale ci mbiri lesbienne ka ca des di Bigué Diop moom la ñu tëye ba war koo defeere tey ji ci kanamu procureur bi L'Observateur xëy di ñu wax ci xëtamu njëkk li tax ñu tëye ko ba léegi ci garde à vue moom Bigué Diop li ko waral mooy dafa am yeneen yi ñu gis ci moom yu ñu war a leeral. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet Xelcom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet Xelcom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg a séqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet Xelcom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacké la bëgg boppam respecté ay nitam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacké bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey